moo sira suróosi ma bëggoon ñoom ñaar nu am nuñ ci gëdd téléspectateur yi ñu ma door laa bàyyeeg si ñàkk saa nga jàkkaarloo ak moom ñu ngi woon ci waxoon na fiisu falaa taqiisu waxoo raisu li leen biyaay si ñàkk saa bu leen neexee jóg waaw incha allah waaw saafa saqima naafal alima xaadal xadima ilaa najaay saafa saqima naafal alima xaadal xadima ilaa najaay waaw xat fàkk kabla xat basi fatla fudru wala nof njaay fudru wala nof njaay saafa saqima naafal alima Cheikhul Khadim nee na kii may wooy saafa saqima mooy ki nga xamante ne mooy fekk ku feebar mu faj ko xaadal xadima ilaa najaay waaye nafal alima mooy jël mettit dàq ko ba faw moo muccal Sëriñ Tuubaa mi ko doon liggéeyal nafal alima waaye xaadal xadima ila najaay xaadal xadima ilaa najaay moo womat Sëñ Tuubaa jëme ko ci mucc xat faka kabla mooy ki nga xam moo daggi jéngi xat basi fatla mooy ki jël njariñ ak xéewal jox ñu ko fadru wala nof njaay mooy ki nga xam bi mu ñëwee ci la njariñ feeñ waaye ci la lor dem jaalina waayib mooy ki nga xam ni mooy fekk ay nattu ak i musiba mu teggi ko mubdaayib mooy ki nga xam ni moo feeñal ay xar baax nafi masaayib mooy ki nga xam ni moo dàq lépp luy musiba badul ay mooy ki feeñal may yi nag musil xaari nee na kii moo nekkoon ki nga xam xusaari nee na kii moo joxe xéewal yi ci njëriñ badul suuri mooy ki nga xam ni moo indi njariñ badul baay mooy ki feeñal may yi xasafada nee na kii taw la boo xam day jariñ musafada ci képp koo xam sàkku na njariñ xasafada moo nekkoon gaynde gi daan alak mooy gaynde gi alak noon yi lu manaaxib nee na ñeel na ko nee na ñeel na ko ay jikko yoo xam ne tumuranke nañ ci gis laa xaraayib nee na ñeel na ko ay xar baax balantaay yoo xam ne amul fu mu yem zabina kelim li ci njëkk mooy kéwél gu muy waxloo zabina kelim rasulullaay waxloo na kéwél zabina kelim fekk kéwél gu rëbb jàpp ba war koo reere mu wax sabuni la ko kelim mu daal di wax rëbb bi ni ko jox ma ko bu ko laal sabuni kelim rëbb bi ni ko nooy waxee kéwél gi sabuni kelim mu ni ko yaa ma xamul waaye xam na may kat sabuni kelim damaa bëgg nga bàyyi ko mu dem ànd ak ay doomam nàmpal leen zabuni kelim rëbb bi xool rasulullaay ni ko yow ndax wér nga zabuni kelim mu ni ko maa la gën a wér yaa ma xamut waaye kéwél gi xam na may kat zabuni kelim xam na Moustapha mi taxaw di wax ak moom dabuni salim fekk na mbëtt mu ñu rey itam teru asiru ñu ni ko duñ la gëm fekk mbëtt mi gëmu la teru asiru yanant bi joxoñ mbëtt mi ni ko yaa dabb man ana dabuni salim yow mbëtt mi man la kan mu ni ko labbayka wa saxdayka yaa rasulallah teru asim waaye day fekk tamit ay picc di ko màggal moom kasida ay comme borom jommalaate kat ga ko xunu fexeeri nee na moo nekkoon nag koomu képp ku ñàkk jabru kasira mooy fekk ku damm bañ yàqu mu defaraat la sataxeeri moom moo nekkoon nag di xontu képp ku ndóol ay mooy ki nga xam ni moom la ñu wegoon te mu fiy des ba faw wal jiliyu nee na kii rek moo màgg wal xafiyu nee na kii moom la nëbb ay mbiram wal najiyu mooy ki nga xam ne mooy déeyaaleeg yàlla lisil baqa ay mooy ki nga xam ni gaynde la ko fi def laal xitaabu ñeel na ko sama wax liwal jawaabu ñeel na ko sama toll laa sawaabu nee na ñeel na ko sama njub maaridaay àndaaleeg sama ngërëm laal baraaru nee na ñeel na ko ak loo suraaru ñeel na ko mbégte xawaaru nee na képp ku daje ak rasulullahi rek da ngay bég balal xadaay ginnaaw boo amee ndogal laal xitaabi nee na ñeel na ko sama waxante baxdama taabe ginnaaw boo xamee ni ñeel na ko sama dellu si min kulli abi ma tuub ci lépp loo xam ni dafa nekk ayib ma almadaay àndaaleeg di ko tagg laka xawaariq yow yenant bi ñeel na la ay xar baax misil xalaa'iq jóge ci yàlla mi nga xam moo la sax laysa li saabiq te xar baax yi nga am wala daa'i te xar baax yi nga am ku weesu musu koo am laysa li saabiq te musta nekk ci ñu jiitu wala daa'i te du ñeel keneen kuy ñëwaat xunu faxiiri yow yaa nekkoon koomu képp ku ñàkk jabru kasiiri yow yaay jàng képp koo xam daa dam sitaxiiri yow yaa nekkoon koomu képp ku ndóol baaxiri xaay yow mi nga xam yow la ñëpp di sàkku ngir wal seen rajo jiliyu nee na kii mooy kii màgg wal xafiyu nee na kii moo nëbb ay mbiram wal najiyu nee na kii mooy kii déyaaleeg yàlla laysil baqaay moo nekkoon gaynde gi laal xitaabu nee na ñeel na ko ak wax liwal jawaabu ñeel na ko sama toll liwal sawaabu nee na ñeel na ko sama njub àndaaleeg sama takk liwal buruuru ñeel na ko ak mbaax liwal suruuru ñeel na ko mbégte xalaaru nee na moo teggi lépp luy balal jàq xadaay ginnaaw boo xamee ni ndogal wàcc na moo ko laal xitaabi ñeel na ko sama waqante baxdama taabe
ginnaaw sama tuub min kuloobi maal ma daal ci lépp lu nekkoon ayub ànd ak di ko tagg lak xawaariq ñeel na ko nag ay xar baax min sil xalaa'iq yu jóge ci yàlla mi nga xam moo laysa li saabiq te xar baax yi yenant bi am ku weesu mësu koo am laysa li saabiq ku weesu mësta am ay xar baax laysa li saabiq ku weesu mësta am li Mustafa wala laayiq kooku akasa téye laysa li saabiq laysa li saabiq laysa li saabiq laysa li saabiq kooku la ñëpp tagg laysa li saabiq ma njëkkee Victor Hugo laysa li saabiq France la dëkk laysa li saabiq tagg na yenant bi alayhi salaatu laysa wasalaam li saabiq nee na il jeûnait laysa li saabiq plus longtemps laysa li saabiq autrui les jours de jeûne laysa li saabiq quoiqu'il perdit sa force laysa li et saabiq qu'il ne fut plus jeune laysa li saabiq à 63 ans laysa li saabiq une fièvre le prit laysa li saabiq il relut le Coran laysa li saabiq de sa main même écrit laysa li saabiq puis il remit au fils de laysa Seyid li saabiq la bannière laysa li saabiq en lui disant laysa li je saabiq touche à mon aube dernière laysa li saabiq il n'est pas d'autre Dieu que Dieu laysa li saabiq combat pour lui laysa li saabiq et son œil voilé d'ombre laysa li saabiq avait se mordre en lui laysa li saabiq d'un vieux aigle laysa li saabiq forcé d'abandonner son air laysa li saabiq il vint à la mosquée laysa li à saabiq son heure ordinaire laysa li saabiq appuyé sur Aliou laysa li le saabiq peuple le suivant laysa li saabiq et l'étendard sacré laysa li saabiq déployé au vent laysa li la saabiq balle laysa li il saabiq s'écria laysa li se tourna saabiq vers la foule laysa li saabiq peuple le jour s'éteint laysa li l'homme saabiq passe et s'écoule laysa li saabiq la poussière et la nuit laysa li saabiq c'est nous Dieu seul est grand peuple je suis l'aveugle laysa li et saabiq je suis l'ignorant laysa li sans saabiq Dieu ce serait plus vite laysa li saabiq qu'une bête immonde laysa li un saabiq cheikh lui dit laysa li saabiq au chef des vrais laysa croyants li saabiq le monde laysa li saabiq sitôt qu'il t'a entendu laysa li saabiq le jour où tu naquis laysa li saabiq une étoile apparut laysa li et saabiq 3 tours du palais de César laysa li saabiq tombèrent laysa li saabiq lui reprit laysa li saabiq la mort les anges délibèrent laysa li saabiq écoutez l'heure arrive laysa li saabiq si j'ai de l'un de vous mal laysa parlé li saabiq qu'il se lève aux yeux de tous laysa li et saabiq qu'il m'insulte et m'outrage laysa li avant que je saabiq m'échappe laysa li si j'ai saabiq frappé quelqu'un laysa li que saabiq celui-là me frappe laysa li et saabiq tranquillement il tendait au passant son bâton laysa li saabiq une vieille tombe dans la laine laysa de li mouton saabiq assis sur un seuil laysa li saabiq lui cria je t'assiste laysa li saabiq il déclara alors laysa li saabiq Jésus-Christ était l'annonciateur laysa li saabiq mais moi Mohamed je suis la laysa li cause saabiq di Victor Hugo tegee xalimaam mursal saabiq Léon tel su tooye ko tontu laysa li saabiq doomu Russie la laysa li saabiq tagg na ka ca Medinatul laysa Munawwara li saabiq tagg na sëriñu Cheikh laysa li Khadim saabiq tagg na yaakaaru jullit ñi laysa li saabiq Léon tel su tooy nee na laysa li saabiq la religion de Mohammed laysa li de saabiq par son accord laysa li saabiq avec la raison laysa li et la saabiq sagesse laysa li saabiq s'étendra à l'avenir laysa li sur saabiq tout le monde entier laysa li bi saabiq mu tegee xalimaam laysa li saabiq professeur Vasseya Vëglieri laysa li saabiq moo leen tontu laysa li saabiq Italie la dëkk laysa li saabiq italien la tagge Mustafa laysa li saabiq capisco molto Laysa bene li saabiq. la opera di religioso Laysa li saabiq. il uomo delle islame laysa li saabiq nessuno mai visto laysa li saabiq il grande uomo laysa li nel saabiq Muhammadu Rasulullah laysa li saabiq bi mu tegee xalimaam laysa li saabiq William Shakespeare ko laysa li tontu saabiq Angleterre la dëkk laysa li saabiq anglais la tagge Mustafa laysa li saabiq I bear witness laysa li that there is saabiq one God laysa li and saabiq Muhammad laysa li is saabiq his messenger laysa li the saabiq aborts laysa li and saabiq neighbors laysa li saabiq chosen by him laysa li are saabiq self-read laysa li saabiq against all laysa li that saabiq causes disgrace laysa li bi mu saabiq tegee xalimaam laysa li saabiq ku ñuy wax Miguel de Unamuno moo ko laysa tontu li saabiq Espagne la laysa li dëkk saabiq bokk ci la génération laysa li saabiq del 98 laysa li saabiq mook Baye Inclán laysa li saabiq Antonio Machado laysa li saabiq Azorín laysa li saabiq Miguel de Unamuno laysa li saabiq Pablo laysa li saabiq Neruda laysa li saabiq ñoo àndandoo ci seen xalaat laysa li wax saabiq ni kuy yenant bi laysa li nee na saabiq ninguno laysa li a saabiq encontrado laysa li en saabiq su vida laysa li un saabiq hombre laysa li como el saabiq profeta musulmán laysa li saabiq Mohammed laysa li pas saabiq sobre él laysa li es saabiq él solo laysa li sin saabiq armas laysa li con una saabiq gran fe laysa li que ha saabiq abierto laysa li todas saabiq las puertas laysa li saabiq del paraíso laysa li para todos saabiq los musulmanes laysa li saabiq del mundo laysa li saabiq kon kooku woy na ko laysa li saabiq bi mu tegee xalimaam laysa li saabiq Alphonse de Lamartine laysa li saabiq moo woy laysa rasulullahi li saabiq nee na laysa li si la grandeur du dessein laysa li saabiq la petitesse des laysa li moyens saabiq et l'immensité du résultat sont les trois grandes dimensions du génie de l'homme laysa li saabiq qui osera comparer laysa li saabiq humainement laysa li un saabiq grand homme laysa li de saabiq l'histoire moderne laysa li à saabiq Mohammed de l'islam. laysa li saabiq Personne ne l'osera faire parce que les plus fameux n'ont remué que des lois, des
empires, ils n'ont fondé que des puissances matérielles, écroulées souvent avant eux. Mais celui-là, Mohammed, a remué des armées, des législations, des empires, des dynasties, des millions d'hommes sur un tiers du globe habité. Il a de plus remué des dieux, des religions, des âmes, des idées. Il a fondé sur un livre dont chaque lettre est devenue loi, une nationalité spirituelle qui englobe des peuples de toute race. Sa prière sans fin, sa conversation mystique avec Dieu, sa mort et son triomphe après le tombeau attestent plus qu'une imposture, qu'une conviction. Et ce fut cette conviction qui lui donna la puissance de restaurer un dogme. Le dogme était doublé, l'unicité de Dieu et l'immatérialité de Dieu, l'une disant ce que Dieu est, l'autre disant ce qu'il n'est pas. Orateur, philosophe, apôtre, guerrier, conquérant, restaurateur de dogmes rationnels, de culte sans image, fondateur de 20 empires terrestres et d'un empire spirituel. Voilà Mohammed de l'islam à toutes les échelles où l'on mesure la grandeur humaine. Quel homme fut plus grand que celui-là. kon ñëpp tagg nañ ko waaye Seexul Xaddim nee na ku ma amati moom laa koy tuddee borom tey fekk bay la bàyyi sëñ Seex Gaynde Fatma bàyyi sëñ Mbàkke Madina maami sëñ Mbàkke Muhammad Rasulullaay la ko tuddee Sëriñ Fallu borom di ndéeg Saam bàyyi sëñ Abo Baraka bàyyi sëñ Abdul Karim borom Makka Sëriñ Rasulullaay la ko tuddee kam ca teg Cheikh Mouhamadou Lamine Bara borom Mbàkke Kajoor ak Guy Mbind borom baatin bu rëy ba borom wilaaya ja Rasulullaay la ko tuddee waaye Cheikh Mouhamadoul Bachir borom daar beeg mbég mi bàyyi sëñ Moustapha Bachir bàyyi sëñ Muntaxa mi ci xilaafa gu jekk gi Rasulullaay la ko tuddee kam ca teg sëñ Abdoulahi borom kër gi bàyyi sëñ Cheikh Daaru Rahman borom janjak joor Rasulullaay la ko tuddee kam ca teg sëñ Abdoul Ahad borom Touba Belel borom Kab Gay bàyyi sëñ Mouhamadan bàyyi sëñ Moustapha bàyyi sëñ Sidi Mbacke ci xilaafa gu rafet gi sëñ Abdoulaye mi taxale dëgg ak fen borom daaray Kamil le bâtisseur le véridique le troisième xalif de Bamba Rasulullaay la ko tuddee waaye borom 1243 vendredi sëñ Abdoul Khadr borom Bagdad borom Bustaan borom Bagdad ak Bustaan bàyyi sëñ Cheikh Abdoul Khadr bàyyi sëñ Moustapha Abdoul Khadr bàyyi Cheikh Bassirou Abdoul Khadr bàyyi sëñ Sidi ak Abdou Samad Rasulullaay la ko tuddee kam ca teg la force tranquille le milliardaire qui a toujours montré une réticence aux choses mondaines, l'homme fort de Khelcom Diatta, celui qui a éduqué tous les jeunes, celui qui a montré le culte du travail, Serigne Saliou Mbacké borom Gotek Mbour borom jàppandal borom Khelcom borom ñetti tonu ceeb lay sóor ci bis bu jot ci biir ay daaraam fukki daara ak juróom mu xar ko ci 45 000 hectares Serigne Saliou Mbacké sangub Cheikh Béthio Thioune la force tranquille l'homme qui a marqué son temps le digne fils de Serigne Touba le dernier fils de Khadim sur terre Serigne Saliou Rasulullaay la ko tuddee mooy le vertueux waaye laaj ma ku mu tuddee Cheikh Mouhamadoul Mourtada ki jaaxal adduna ki wër fépp góor yàlla ki taxaw Amérique am bisu Serigne Touba ci biir New York américain boo nuyu mun la go out I'm so busy today I have no time because I'm working for Cheikh Ahmed Bamba our religious guide ki nga xam ni tey New York gépp
nangul na Serigne Touba 5 communes ya ca New York moo xam Queens moo xam Brooklyn moo xam Manhattan moo xam Long Island Staten Island yëpp nangul na Serigne Touba tey jël na Amérique New York nangul na Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba dey ci New York sëñ Mourtala ko liggéey waaye Atlanta nangul na Serigne Touba maa ngi ziar sëñ bu naama jeng waaye dëkk ba ñuy wax Chicago nangul na Serigne Touba Baltimore nangul na Serigne Touba Washington DC nangul na Cheikhul Khadim Memphis nangul na Serigne Touba fu ñuy wax Saint-Louis Missouri nangul na Serigne Touba Chicago nangul na Cheikhul Khadim Arizona nangul na Serigne Touba Dallas nangul na Serigne Touba Texas nangul na Serigne Touba Memphis nangul na Serigne Touba Kentucky Louisville nangul na Serigne Touba Rhode Island nangul na Serigne Touba Maryland nangul na Serigne Touba kon 50 états yëpp sëñ Bamba toj na ko te liggéeyu sëñ Mourtada la demal Italie demal Como wala nga dem Lecce wala Cagliari wala Bari wala Piacenza wala Milano wala Torino wala nga dem Parme wala nga dem Parme wala nga dem Milan yëpp nagul na sëñ Touba wàccal Espagne nga xool Madrid xool Barcelone xool Lérida xool Saragossa xool Tenerife xool Bilbao xool Villarreal xool Santander xool Valence xool Cordoba xool Galicia xool Séville yëpp nangul na sëñ Touba ba ci las Islas de Canarias ñëpp a ngi liggéeyal sëñ Touba boo jugee foofu bul dem France nangul na Serigne Touba Paris la capitale française nangul na Cheikhul Khadim foofee moo fa am kër Aulnay-sous-Bois demal fu ñuy wax Sarcelles daara yaa ngay liggéeyal Serigne Touba demal Bordeaux demal Nîmes wala nga dem Saint-Étienne wala nga dem Toulouse wala nga dem Mulhouse wala nga dem Metz wala nga wàcc Strasbourg wala nga dem Lyon wala nga dem Nantes wala nga dem Marseille wala nga dem Grenoble wala Clermont-Ferrand lépp nagul na Serigne Touba bul dem Afrique nag Afrique sëñ Bamba ko moom wàccal Mali xool këru 70 millions sëñ Akassa këru 70 millions demal foofu ñuy wax demal fa ñuy wax Sikasso wala nga dem fu ñuy wax Kati wala Jéema wala Lafia Bogo wala 15 ans Bogo wala Badala Bogo bul wàcc Bamako Serigne Touba alhamdulillah am na kër Cheikh Ahmad Bamba biiru Malien yëpp boo demee Burkina Faso Ouagadougou ngi liggéeyal Serigne Touba soo demee Cameroun Douala ak Yaoundé ngi liggéeyal Serigne Touba soo demee Afrique du Sud Pretoria ak Johannesburg ñu ngi liggéeyal Serigne Touba soo demee Togo Lomé soo demee Benin Porto Novo mu ngi liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba mani soo demee Nigéria ca Lagos ak Abuja ñu ngi liggéeyal Serigne Touba soo wàccee Niger Niamey ngi liggéeyal Serigne Touba mani bul dem ci dëkk bu tedd bu ñuy wax Algérie boo fa wàccee Algérie dañu fay liggéeyal Serigne Touba ba Arabie Saoudite ca biir Riyad ñu ngi liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba ba ca Madinatul Munawwara kon Cheikh Ahmad Bamba léegi wër na àdduna waaye grâce à sëñ Mourtada le fils cadet de Cheikhul Khadim ki nga xam ne mission mooy tasaare lépp ci àdduna bi moo tax Serigne Touba xam na ni liggéeyal Yonent bi rek a wóor سفي بالآي أنت سروري بلا خلال سفي بالآي فنائي فيك أخولو ولا أولو فيك أولو بلا عافنائي أنا جساكا ربنا تاكا فوق مناكا يوم الجسائي جساك ربي يا خير حبي خير محبي بلا ارتسائي إن الخديم حيث يقيم ولا أريم زل تسعاي أنت مديري من الخرال ومن خرال دان سقاي سنت مكاني
زماني هب لي زماني بس البقاء أنت سلوكي المليك yaay sama soobu waay jëm ci yàlla sama borom أنت جميل yow yaa rek yaa rafet لك أميل ci yow laa jéng jëm أنت رسول yow la yàlla yónni بلا أجراي te loolu amul لك لساني neen na la sama làmmeñ ما دناني ànd ak sama yàpp yaram ولا أوداني te lii may woy du ma ci farfarloo كسوعراي comme woykat yi ni ñuy def أنت سبيل yow yaay yoon wi